ginnaaw soo ko jàppee koo am rek woo ko mu ñëw ci moo ko sëñ Cheikh Mounda Gueye ndaw bii ñëw fii booba la ñu ko def première édition bi mu barkeel loolu ñu daje ak sëñ Cheikh Mounda bi ñoom ñii rek kenn ku leen woowoon ci barab di nga leen jox xaalis bare bare ñoo doon fajal waaye sëñ Tuubaa rek leen fii nii sëñ Issa kon dëkk bi ñu ñëw nag daa bokk ci bàkki borom Daaru Muxti borom Daaru nag ginnaaw bi sëñ Tuubaa gërëmee borom dëkk bi da koo boole ak Cerno ba tey ci dëkk bi am njabootam la ay sëtam la ginnaaw sëtam yi nag waa dëkk bi yëpp ci kilifteef borom Daaru Muxti la nekk kan mooy kilifteef borom Daaru Muxti mooy sëñ Xaalis Mbàkke moom maam Cerno ndax borom dëkk bi du gone Mbàkke Kajoor la jébbaloo Mbàkke Kajoor ku fa jébbaloo fekk nga yor nag lépp nga fekk nu Mbàkke Kajoor fa la yoon yi sosoo te yoon yëggu fa at la fa am rek sëñ Tuubaa tuxu kon ku fa jébbaloo fekk nga lépp bi sëñ Tuubaa di gërëm maam Serigne Fall tamit la ko wane ko am ngërëmu yàlla kaay dellu Kajoor moom sëñ Mor Diouf Diatty dëkk bi ñuy wax wàjj la njëkk a dajeeg sëñ Tuubaa boobu sëñ Tuubaa taxawalu leen murid fa la ànd ak maam Cerno borom Daaru Muxti kenn alal leen bàjj ma foofu la dajeeg moom wàjj la dëkk bi doomi soxna Binta Cuun la yaay ja may bàyyi baa tudd may Sosa Diouf Kajoor li muy doy waar lépp bàyyam da ko tudde Seydina Muhammad ndax xam na ni dina baax Mouhamadou Diouf la tudd nit ñi wax Mor Diouf ndax alxuraan dem man koo dégg ñu ne ko woowee Mor rek ñu jug alxuraan ci jamono boobu bi mu jógee fi dem fi la bàyyi doomi di jaam ñu wax sëñ Abdul Karim Cuun bi mu ne ba ñëw sëñ Tuubaa gërëm ko da ko ni jarul may dem di fekk sëñ Tuubaa yaa am ni tànk dem nga naa yem fi yow ajjuma la jébbalu samedi mu seex am ngërëm yàlla sëñ Mor Diouf Diatty moo daan liggéeyal sëñ Tuubaa néeg bu rafet boo gis ci askanu Mbàkke moo ko daan defar ñëpp ci moom lañ ko roy néegi rak lañ koy wax isbu tarixee addee di njëkk a jébal sëñ Saliou keroog daa bég xam nu leen ñaanal yàlla ko yàlla barkeel nam barkeeloon addee sëñ Mor Diouf Diatty noonu ñaan boobu leen ñaanal ndax bég bu ca sëñ Saliou bég sëñ Mor Diouf moom bi ko sëñ Tuubaa gërëmee da ko ni dikkal dellu Kajoor li ko tàmbalee ci raay bi ci géej gi ëllëg yow la ci am yow laa koy laaj loolu la ko sëñ Tuubaa wax waaye nit la koo xam nit ku dëggu la woon nit ku daawul dox ay caaxaan la woon bi sëñ Tuubaa dem géej da ko ni looy liggéey joxal Cerno mu tuddal sama njaboot fekk na moom ngërëmu yàlla avant sëñ Tuubaa dem géej fekk na sëñ Tuubaa gërëm bi ko sëñ Tuubaa gërëmee ba mu dellusiwaat fii ci dëkk bi tund wi bari na fooy gis rek dafa sëñ tam dafa liggéeyal yàlla bokk na ci Daaru Boy looloo ko ni Daaru Salaam Diouf gi bi muy jógee fii di seeti sëñ Tuubaa boobu fii tudd Daaru Salaam sëñ Tuubaa moo baax baax boo xam ni sëñ Tuubaa moo baax baax boo xam ni nit ñi dafa nekk bi rek yow baaxul sëñ Tuubaa gi moo tax boo jógee fii Kajoor fekki say mbokk fekki sëñ Tuubaa bu la sëñ Tuubaa gërëmee boo delloo sa dëkk ba dañ koy jël sosan di ko wooy Daaru Diouf ba sëñ Mor Diouf di jógee Kajoor di fekki sëñ Tuubaa Daaru Diouf amul mais comme fekkoon moo ko naxul moo tax sëñ Tuubaa moomu nag musul nax kenn keroog bi sëñ Tuubaa seen cee yoonu murid taxawal ko ak tey jii 145 ans la yoon wi yàggul adduna ci ko sosoon moo ko la jox waaye yoon wi yàggul yàggu fi waaye sëñ Mor Diouf bi ko sëñ Tuubaa sosee matul sax weer ci la wuy jee sëñ Tuubaa ànd ak moom Mbàkke Bawol yëpp ñoo ko ànd ñoo ànd métti jee Mbàkke Bawol sëñ Tuubaa métti yu bari la fa dund ndax tout tànk bu ko yàlla jox foofu day gën a benn bis la ko maam Serigne Fall gis naa foofu na jaamu yàlla muy suuf Daaru Salaam sëñ Tuubaa de mos na ko yónni ko ab téere gànnaar téere baa ngi tudd Mawaahibul Ladunniya imam Xastalaani yu moo ko tey moo la ko sëñ Tuubaa dama mu jaar Ndar ci maam Serigne Fall ne ko foo jóg mu ne ko sëñ Tuubaa mu yónni téere
waaw ma ni seen sëriñ la ñuy waxtaane sëriñ Mor Diouf Diat ki waral lii moom la ñuy waxtaane doo leen ko diglu ndax ngeen am jëru coow café gi ni mu la tee ci réew xanaa bu doon yeneen sax yu garaaw yoo xam ni dëgg yàlla séddale café kese jëru coow de ah bu doon affaire ngeen sax ngeen mën cee coow ay séddale café kese du dara nag café moom ak murid bi moom kër ko dem sax naan café yaa ngi dégg yow te kajoor buñ ko wax sëñ Mor Diouf Diat tax parce que maam Saraay Fall da ko gis ne ko foo jëm mu ne ko sëñ Tuubaa mu yéen ak téere mu ne ko nu téere bi tudd da ko bëgg bu ko waxee maam Saraay Fall jënd ko ci xaalis nax ko mu ne ko su ma gisee téere bi daa xam tudd maam Saraay Fall daa xam ni ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa génn ci poosam xaalis bu bari ne ko boo gisee téere bi jënd ko fii moom mi dee ba gis téere bi jënd ko ci xaalisu maam Saraay Fall de xaalisam la génn ci poosam ndeyjooram génn ci téere bi xaalisu maam Saraay Fall mu indil ko sëñ Tuubaa ne ko li Ibra Fall la ko siyaare mu ni maam Saraay Fall daa yeewu lool te max moo bëgg dëkk Kajoor ndax moom daa xam liggéeyal sëñ Tuubaa li ci nekk moo tax muy njëkkante ko man pour def ko man it ma xamal ne Kajoor la moo tax ñoom benn bis leen sëñ Tuubaa gërëm moo doon ca gën a jamono kalaay sëñ Baara leen sëñ Tuubaa gërëm ku teel am ngërëm yàlla sëñ Mor Diouf Diat ak njabootam di leen daan wax adduna nu muy doxe ku mënoon a jaamu yàlla waaye ku doon produit wu sëñ Tuubaa faaw nga jaamu yàlla ku sëñ Tuubaa boole Ceerno faaw nga baax Ceerno nag moom nit ñi duñ ci waxtaan sax ñe léeg-léeg borom Daaru Muti sëñ Tuubaa amul nawle bu amoon nawle Ceerno lay nuróol ci melokaan ak lépp mooy ab yar ak maam Ceerno sëñ Tuubaa moo ko yar ci ndawam bi mu koy yar da ko gis benn bis mu génn ci ne ko juróomu jigéen soxna Faty sëñ Tuubaa da ko ni Ceerno yow ci ne jigéen ñi ngi dugg kon maam Ceerno ni tekk taxaw ni ko sama néeg yaay laa duggoon mu ne ko góor bu ñu ko tere ne jigi néeg ndeyam tax bul duggati ko nii la defaree maam Ceerno maam Ceerno ànd ak moom baax ci ndawam ba magam sëñ Tuubaa ko defar sëñ Tuubaa ni musuñu taxali ko waaye juróomu jigéen moo soxna Jaara ay doomi lay doon mu gëm sëñ Tuubaa façon gëmin woo xam ne kenn musu ko gëmee sa bopp kenn musu ko gëmee sa bopp nit doo mooy juróomu jigéen sa wajuru jigéen faatu sa doomi bàyyi denc ko juróomi weer nga door koo yëg te bi nga ko yëgee naqariw la bu dul Ceerno mosoo gëmee noonu sëñ Tuubaa moo toog ci yéen Jolof yii ma ne bëgg wax nag sëñ Tuubaa rek nga koy dégg diw na nga fasante diw kóllëre yéenay faatoondoo diw na nga fonk diw seen këri àjjana ñoo jàppaloo yooyu ci sëñ Tuubaa nga koy dégg sëñ Tuubaa benn bis moo jógee géej daal di yónni maam Ceerno ni ko demal woon ma su Baay Ibra Mbàkke Kajoor sumu rakki baay ji nekk Mbàkke Kajoor ñu woowee ko mu ñëw biñ ñëwee nuyoo sëñ Tuubaa di ko ne Baay Ibra mu ni Mbàkke mu ne ko ba ma demee géej am fa yaari at yàlla sa borom dani ma damay jël sa ruux baay bi nga fi dese maa ne ko nar a bàyyi Sénégal ba ma gisaat la yow la ñuy xoolee sëñ Mor Si moo tax nga des fi da Baay Ibra waaye baa xam nga ne safar yooyu sax jeex na ni damaa ñëwoon bëgg waxtaan ak yow tubaab yi jaxase ma ba yóbbuwaat ma gànnaar ma ñaanal yàlla mu bàyyi waat def ba ma ñëwaat léegi nag waajal nga dem nag loo bàmmeel sax nag moo fa demoon mu ne ko ragal naa ko sëñ Tuubaa ne ko wóotu naa la te yow defoo bàkkar bu la fay solal defoo kon sax sa nawle defoo ko yàlla daal di koy jox fasu naaru góor jox ko ay càngaayam perkaal yi boole ko ci parfum ni ko demal boo demee ñu waajal la ci Ceerno jiitle nag moom ñaanal Mbàkke Bawol ca sa mag ja sëñ Mor Jaara nga ne ko na topp ci Baay Ibrahima bu faatoo mu julal ma ko teyoo nga toog xaar jëm loolu kenn mosu ko def ku dul sëñ Tuubaa Ceerno nekk Daaru Manaan nekk Mbàkke Kajoor juróom ñeenti at la maam Ceerno def Mbàkke Kajoor moo tax maam Ceerno bariwul ay tànk Jolof bi ba sëñ Tuubaa nekkee sëñ Mbàkke Kajoor faatu 1907 maam Ceerno ne fa ba 1908 ci mois de janvier yaayam faatu février mars avril mai daa génn Mbàkke Kajoor dem siyaare ji sëñ Tuubaa Ceerno Jolof da ko nuyu rek sëñ Tuubaa ne ko Ceerno lay jigéen ju baax ja sax sa wajur wa denc naa ko ci armée la demal ñaanal ko te ñëw jaale ma ko maa ngi doog a ñàkk yaay mu dem jaale ko ñëwaat ni ko digg naa yaa ko dugg ci bàmmeel la suñu xol sedd na waxtaan yi ñu continué woon keroog la ko fàtte keroog bi ko sëñ Tuubaa dugal ci bàmmeel daa yónnee Ceerno Jolof woo ko mu ñëw keroog soxna Faty daa fuddal loxoom yëpp ak i tànkam daal ni waa dëkk bi ku bëgg a gis ko dem àjjana kay xool mu borom Tuubaa woo na damay faatu ci bi mu ñëwee nuyoo ak sëñ Tuubaa fi def fa ay fan faatu sëñ Tuubaa mu dugg ci biir bàmmeel bi ak sëñ Mbàkke bu ne ko sëriñ kay jàppale ma ko dugg daal di ko nox ngeeganal ko sëñ Mbàkke bu sa may ko loxo sëñ Tuubaa génn daal taxaw ni mbooloo mi kaay leen jege si xanaa kii defoon naa ko lu mu bëggoon de wallahi kenn gëmewul sëñ Tuubaa ni ko Ceerno gëme te Ceerno ko gore la woon dundam gépp sëñ Tuubaa la ko jeexal sëñ Moussa Gane na ñu bari dañoo foog ni sax am njool la fekk ndaama la woon moo tax ñaa ko ndaamal daal cër yaa jot mais jëm ji daa gàtt boo ko fekkee mu toog nee na tabe maam Ceerno gi jéggi na dayo tabe ba mel ni marmar te aay ba mel ni par li mee ji sax ke ne ak i malaan
mënee su ko lim may na moom sàq fu kër Balla ba jàng mosu la war ci dëgal kuy laaj li mu faj aajo soo xadaawul xaaj ku gëm sëñ Tuubaa la woon te kenn sëñ Tuubaa mos na ko natt ba ñuy yal ba ñuy nekk ci laara yéen ni ko demal yalwaanal luñ dundee mu yalwaan yi ñëw sëñ Tuubaa ni ko lii kër gi nga ko jëlee ndax ñoo la ko jox maam Thierno ni ko waaw dañ ma ko jox de sàcc ma ko dañ ma ko jox sëñ Tuubaa daal di koy waxaat mu ne ko ba mu doon rey sax doo tax mu wax loolu sëñ bi ni ko loolu laa doon xool borom daru moom borom daru mooy pàpp fii mooy borom pàpp bi bi sëñ Tuubaa demee géej ñu bind ko leetar wax ko ni sa way jur sa mag ja faatu na soxna Faati moo ko ni Thierno nit ñaa ngi dugg génn ci néeg bi rek ak kër gi lu xew mu ni ko xanaa ma wax la ko ba léegi maa ngi koy waaj waaye sa doom jana wax daa gën a duna sëñ Tuubaa soxna Faati la daan wax saa yaay saa nday la ko daan wax soxna Jaara daw dégg soxna Jaara soxna buusa la ko sëñ Tuubaa daan woowee sëñ Mamadou Jaara lay wax sëñ Mor soxna sëñ Mbàkke Kajoor lay wax Baay Ibra baayam lay wax sama sëriñ ku dul ñii sëñ Tuubaa da leen sàllalu soxna Jaara Mbàkke lay wax Madinata Njaay ku dul ñoom da leen sàllalu sëñ Tuubaa leen mag Abbas bàyyi la ci Rasul dañ ko ni yàlla Muhammad ko wax mu ngi dama ko njëkk a judd waaye moo tax yàlla sàkk moo mag de dama ko njëkk a judd rek waaye moo tax yàlla sàkk ma sëñ Tuubaa nag loolu la dund ak Thierno amuur bëggante boobu keroog bi Lat Joor jëlaatee nguuru Kajoor gi sëñ Tuubaa jóge Saalum ànd ak baayam ak Thierno bi mu ñëwee ñuy ganale nit ñi nag yi nay ak xar yi li ñuy bari ci Kajoor ci Patar Njaañ sëñ Tuubaa nangu wu ca jëfandikoo ba mujj sax dañuy maam Thierno nee na sa wajuru jigéen bi suñu xiifaay bi jéggi na ndayoo nee ko nañu defaral ñu xew li may wax nag boo demee si lim di daggal bind na ko ci suton baara sëñ Tuubaa ko wax muy bind soxna Faati ni ko nee ko day lekki buur yi moo fi nekk te xam naa moom du jëfandikoo booba sëñ Tuubaa du ma 13 ans la am Thierno mi mu àndal at yi bëriwul fukki at la ko sëñ Tuubaa mag 13 ans xam naa moom du jëfandikoo maam Thierno yaay ji ni ko ne nee ko supp bu ma defaloon sëñ Moor a fi nekk waaye dafa wow sëñ Tuubaa foofu dafa turfe lu garaw muy micro-ondes yi xew léegi da ko ni boo ci defee ndox bàyyi ko dina bàyyi nga tàng muy indil ko da ko woon ginnaaw yaayam ni Thierno gis nga sama jéeg bu baax la lu mu lekkul bu ci lekk lu mu fi bàyyi rek yàlla gërëm donc teel naa programme la moom kon borom Daaru Muxti ki mu bokkal wooy jur wu jigéen mooy sëñ Muudu Faati sëñ Tuubaa ne bu dundoon kenn duma xam daa faam borom Daaru am rakk ju tudd Aminta Mbàkke am rakk ju tudd Fat Bintu Aminta sëñ Abdourahmane loo ko yoroon am ci Aminta loo mooy yaay sëñ Mbàkke Madina ak Fatou Lo taw ba sëñ Abdou Xudoos Mbàkke Kajoor la jur sëñ Mor Fall Mbàkke Kajoor donc ñuy wax Astou Lo sëñ Fallu Kajoor mu jur soxna mbenum sëñ Fallu mooy bàyyi mbaye mbenn boobu ngay dégg kon sëñ Tuubaa lépp ba Thierno da ko dégg fi ne guerre mondiale bi nga dégg ku ne naan sama maam demal na ci guerre ba sëñ Tuubaa waxul sama maam kaay dem de na leer loolu ndigalul Thierno la jógee maam Cheikh Anta Blaise Diagne moo ko ni tubaab bi dañu bëgg leen jàppale France bu sëñ Tuubaa indiwul ay soldats yu jàppale leen dañ koy delluwaat Gabon maam Cheikh Anta ne ci njàqare xëy suba dem ca maam Thierno ci Daaru Muxti wax ko xibaar bi maam Thierno ni ko sëñ Tuubaa xeexu boppam wóoti wu cool bay wootee wàllu ci xeexu jàmm léegi moom bu mu nu gën a gore ndax dem gi yoonam nekku ci moom ñun ñoo tax mu def ko waaye amu ci intérêt léegi nañ ko fay jëf ji bu subaa ci àjjuma wooteel réunion dinaa leen fekk dinaa la fekk njariñ maam Thierno ñëwee sëñ Tuubaa moo dégg bruit bi coow li ci kër gi mu laaj sëñ Paate Amar ni ko lu xew ci kër gi ni ko Thierno bind soldat yi sëñ Tuubaa ni ko Thierno fii këram lu mu fi def neex na ma nii la demee Thierno bind ay taawam si Ibra Fat Ñaŋ mooy ab taawam ñetti taaw la ko yàlla joxoon si Ibra Fat Ñaŋ sëñ Mourou Awa Balla sëñ Mourou Abib maam Cheikh Anta bind ay taawam sëñ Modou Mamoun sëñ Ibra Ndar alaaj sëñ Tàkko maam Cheikh Fall yow indi taalibe yu bëree bëri wax ni ku bokk sëñ Tuubaa du dem genn loolu taw féex bu maam Cheikh Fall gëm sëñ Tuubaa la Thierno nag li ànd ak sëñ Tuubaa daa bëri parce que bàyyam da leen a seexale dama ne kenn ku ne na fekk léegi bàyyi seex foofu lay daaneel la ndax xam waruma yàgg ci kàddu gi maa ko war a séddale maa ngi leen di dolli nag ci xasida yi ñu fonk ko fi ne réew mi liy fukkat laa bari waaye xasida amul kenn ku ci nekk di ko selal yàlla dina toroxal amul loolu sëñ Tuubaa da ko bañ loolu lu yàlla garanti la ba sëñ Tuubaa da ko jënd ba yàlla may ko sëñ Fall din sëñ Tuubaa moo ni ay waay la ma jaayantoon ak yàlla ca géej ga yàlla da ko jënd ba pare wax soldaaram sëpp ni leen kay leen seedi ni sëñ Tuubaa jënd na sama njaay mi
rabihtu fil bayhi wa fil mujahada wa hinda hisbillahi kullu sahada kuréelu yàlla ba ñoo seet ni sëñ Tuubaa jënd na la yàlla doon jaay